أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى mbokk yi ñu leen di nuyu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di yëkkati sunu ay kàddu ci turu mbooloo wala association bi nga xam ne moom mooy Kawadir al Muridiya Kawadir al Muridiya di am mbooloo wala ab association boo xam ne daa lënkale ay ndaw ci réew mi ak ci bitim réew di mbooloo mi nga xam ne li ko tax a jóg moom mooy sàmm ak aar li nga xam ne moom mooy nonal sëriñ bu mag bi di sëriñ Tuuba radiyallahu anhu Kawadir al Muridiya nag li ko tax a yëkkati kàddoom tey mooy li nga xam ne moom moo xew ci réew mi te mooy li nga xam ne moom mooy boroom ñaari tur yi ñu naan ko ak ngóor jigéen Kawadir al Muridiya nag bind ci ab bayaan mooy ab déclaration boo xam ne daf ko jëmale ci mboolem askan wi bayaan booba wala déclaration booba nag mi ngi ko bind ci làkkaw arab loola nag moom lañ ñëw di ko tekki ci li nga xam ne moom mooy ci làkkaw olof ci déclaration bi yàlla sunu boroom daa wax ne falamma nasu ma dukkiru bi anjayna alladina yanhawna an issuui wa aqadna alladina zalamu bi adabin baisin bima kaanu yafsuquun yàlla daa wax ci wa banu israil ya nga xam ne dañu doon jalgati di xëtt ay ndigalam yàlla ne ba ñu fàttee la nga xam ne moom la leen fàttali moom la leen waare loola ñu sàggane ko ñàkk ko bàyyi xel yàlla nee na ña nga xam ne ñoo leen den tere mbon googa te muy xëtt ndigal googa yàlla nee na ñooña dañu leen a musal waaye ña nga xam ne ñoo doon def mbonte googa nee na ñooña day dañ leen a mbugal moo xam ne mbugal mu méttee métti la te mbugal moomu la ko waral mooy génn gu ñu génn ak topp te mooy jëf gu ñu jëfi faasix mbooloo mi nga xam ne moom mooy Kawadir al Muridiya ci nekk gi mu nekk ab association nga xam ne day dox ci sàmm ak aar li nga xam ne moom mooy identité islamique mooy jëmmi lislaam ak niñ ko xamee ke na mu gën a matale rawatina li nga xam ne moom mooy yoonu murit nekk ab wooteb sëriñ Tuuba sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu mi ngi yëkkati ay kàdduy cant waaye bataaxalu soññee ak ñaax jëmale ko ci association mbooloo mi nga xam ne moom mooy mbooloom ànd sàmm jikko yi lan moo tax muy sant ak di soññi mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom ànd sàmm jikko yi mooy dox gu am solo dox gu tëw a dakk gi nga xam ne ñi ngi koy def ngir aar li nga xam ne moom mooy jikko yi nga xam ne lislaam jàngale na ko sunu ay maam dundoon ko bàyyeeñ ko te taxawaay bi nga xam ne moom la ànd sàmm jikko yi di taxawee day dugg ci li nga xam ne moom mooy digle lu baax ak tere li nga xam ne moom mooy lu bon te kenn ku nekk xam na ne digle lu baax tere lu bon ca la sun boroom ràññeetlee xeet wi nga xam ne mooy xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem xeet yi ca la leen defee ñu nekk xeet wi gën ci xeet yi kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar yàlla nee na xeet wi nga xam ne mooy xeetu lislaam xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooy xeet wi gën ci nit ñi ci xeet yi la ko waral mooy digle gu ñuy digle lu baax tere gu ñuy tere lu bon mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom Kawadir al Muridiya mi ngi rafetlu bu baax di kontaan lool di bég lool ci taxawaay bii nga xamante ne si mbooloom ànd sàmm jikko yi am nañ ko ci jamono yi nga xam ne fitna yi bari na lool yi jëme askan wi ci ak yàqute bari na lool taxawaay booba mooy ban mooy proposition de loi bii nga xamante ne si dañ ko porté yóbbu ko fee nga xam ne moom mooy ca péncim ndaw réew ma di assemblée nationale ngir lan
ngir ñu criminaliser li nga xam ne moom mooy wàll ngóor jigéen te mooy képp koo xam ne yaa ngi koy def daanaka duñu la wuutale koo xam ne da ngaa rey bakkan da ngaa rey nit ci loolu nag ñun ñëpp xam nañ ne taxawaay bi nga xam ne moom la ànd sàmm jikko yi amee dañoo jëmmal rek waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy wax ga mu wax ne am mbooloo duñu dañ ci sama aw xeet nekk ci dëgg kenn du leen ca lor bu fekkee da nga leen a seetaan goo xam ne nit ñi seetaan nañ leen ca loola ñu nekk mbaax googu ñu nekk dëgg googu ñu nekk loola du tax ñu deltu ginnaaw ca la ñu nekk te loolu mbooloo mi nga xam ne moom mooy mbooloom ànd sàmm jikko yi manees naa wax ne tey wax ji nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon dëggu na ci ñoom ci loolu nag aaye bii nga xam ne moom la suñ boroom wax ne wa taawanu ala al birri wa taqwa na ngeen dimbalante ci ak mbaax ak ci ragal yàlla te bu leen dimbalante ci bàkkaar ak ci noonoo bu ñu sukkandikoo ci aaya boobu nag mbooloo mi nga xam ne association bi nga xam ne mooy Kawadir al Muridiya mi ngi wane ak njàppaleem ak taxaw gu mu taxaw ci wetu mbooloo mi nga xam ne moom mooy ànd sàmm jikko yi ngir jëfe wax ji nga xam ne moom la suñ boroom wax ne inna allaha yuhibbu alladina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanum marsuus yàlla day bëgg na ñi nga xam ne dañuy xeex ci aw yoonam di taxaw ngir jikko yu baax yi nekk fi waaye mboolem jikko yu bon yi ñu jële ko fi te mooy taxawaayu ànd sàmm jikko yi ak mboolem ñoo xam ne dañuy taxawaay bu mel ni ki bi ñu taxaw yàlla nee na ñooñe day dama bëgg ñu nekk ak sàppe ñu nekk benn sàppe maanaam bu ñu tàqalikoo nañu bennoo mel ni ki ab mur noonu birig yi di jàppaloo nga xam ne benn birig bu ci dañee mu feeñ ci mur bi sun borom nee na ñi nga xam ne dañuy jóg ngir jëmbat ak mbaax ci kaw suuf xeex ak mbon noonu laa bëgg ñu bennoo ko ñu jàppalante ko loolu moom moo waral Kawadir al Muridiya di wane ak njàppaleem ak taxaw gu mu taxaw ci wanu wetu mbooloo mi nga xam ne moom mooy ànd sàmm jikko yi ni ki nga xam ne association bi Kawadir al Muridiya mi ngi yaakaar ci mbooleem xulafaa yi ñi nga xam ne dañoo jiite ay tarixa ci wàllu tasawuf ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci association islamique yi rawatina seeni njiit ak waa église bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy syndicat yi ci Sénégal ñu taxaw ci wetu mbooloo mi nga xam ne moom mooy mbooloom ànd sàmm jikko yi ngir aar ak sàmm li nga xam ne moom mooy suñu identité réew li ñu ko xamee moom sunum réew di Sénégal te mooy sàmm ak aar jikko yi nga xam ne dañu ko bokk te nekk ay jikko yoo xam ne jikko yu baax la mbokk yi mbooloom Kawadir al Muridiya nee na mi ngi màng occasion bi ngir leeral taxawaayu lislaam ci li nga xam ne moom mooy mbiru ngóor jigéen Kawadir al Muridiya nee na li nga xam ne moom mooy ak ngóor jigéen fànn la aw xeet la ci xeeti yi nga xam ne day wane ne nit ki dafa jàdd ci wàllu sëy ndax ba ci bayima yi gisuñu góor ak góor di sëy gisuñu jigéen ak jigéen di sëy te mbir moom nga xam ne moom mooy mbir ak ngóor jigéen daa commencé yaatu ci àdduna bi te bokk ci yi nga xamante ne si day alage bàkkaar yi nga xam ne bu ci nit ki faatoo da koy yóbbu sawara waaye nekk loo xam ne day bàyyi ci ginnaawam ay jeexital yoo xam ne jeexital yu bon la waaye di yóbbu askan yi société yi ci kambi alkande ak tuskare waaye yóbbu nit ñi koy taxawee ñi nga xam ne ñoom ñooy def wàllu ngóor jigéen ci dund goo xam ne dund gu naqari la dund gu doy waar la dund gu tuskare la ba faw ginnaaw ba nga xam ne nit ki day nekk na koo xam ne day dund goo xam ne dund gu texe la mbir góor jigéen nekk benn phénomène boo xam ne daa commencé tasaaroo ci àdduna bi tasaaroo goo xam ne tasaaroo gu doy waar la loolu nag moom moo waral taxaw ngir jàmmaarloo xeex li nga xam ne moom mooy ak ngóor jigéen daa nekk wargar ci wàllu diine waaye nekk warugar
ngir sàmm ak aar li nga xam ne moom mooy suñu aada ak li nga xam ne mooy suñu cosaan waaye nekk warugar ngir sàmm sunum réew di réewum Sénégal. bu ñu delloo ci alquran al karim sunu boroom day wax ne ci melal ga muy melal nitu yonent yàlla Luut ci melokaan yoo xam ne melokaan yépp yu bon la yu ñaaw la yu suufe la bokk na ci lam leen melal mooy al israaf mooy jéggi ak dayoo ci ak mbon melal na leen al jurmu mooy lan mooy ak kàccoor melal na leen ak lan mooy al fasaad mooy lan mooy ak yàq melal na leen al udwaan mooy lan mooy ak tooñ ak jalgati mboolem melokaan yi sun boroom jox na ko nitu yonent yàlla Luut yi nga xam ne ñoom ñoo doon def mbiru góor jigéen te mooy ay góor di sëy ci seen biir ñu dem ba jamono sax ay jigéen di sëy ci seen biir ñoom it moo tax yàlla di wax ci alquran ne wa luutan id qaala li qawmi atatuuna alfaxishata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin yow yonent yàlla Muhammad fàttalikul yonent yàlla Luut ba nga xam ne wax na aw nitam ne leen ndax da ngeen di def ñaawteef boo xam ne amul kenn ku ko mos a def ci mbindeef yi ba nga xamante ne si nag mbir mi demee na noonu yàlla wax ko ci alquran ak melokaan yim ko jox kon dañuy xam ne mbiru góor jigéen lu danger la ci nit ki koy def waaye lu danger la ci société bi nga xam ne ca lañ koy defee mbokk yi Kawadir al Mouridiyya mi ngi wax ne lii nga xam ne moom mooy mbiru góor jigéen te mooy ay góor yuy sëy ci seen biir ak ay jigéen yuy sëy ci seen biir daa bokk ci bàkkaar yi gën a mag yi nga xam ne mën naa yóbbu nit ki ci ak alkane yóbbu ko ci ak texeet yi waaye bokk ci ñaawteef yi nga xam ne day alage ndiki nga xam ne dafa nekk benn crime boo xam ne bu bon a bon la bu ñaaw bu mag bu bon boo xam ne daf ñuy yóbbu ci li nga xam ne moom mooy al inxilaalul xuluqi mooy dem ba nga xamante ne si nit ki mboolem jikko ju baax loola du ko takkaayoo waaye mboolem jikko ju bon loola mu takkaayoo ko mu jikkowoo ko rawatina ci askan yi nga xam ne dafa tasaawoo te it nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa condamné lii nga xam ne moom mooy mbiru góor jigéen doon na wax ne li ma gën a ragal ci sama xeet mooy ñuy jëfu nitu yonent yàlla Luut xadis boobu jaabir nettali na ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tey ne yàlla rëbb na koo xam ne da ngaa jëfu nitu yonent yàlla Luut yàlla rëbb na koo xam ne da ngaa jëfu nitu yonent yàlla Luut yàlla rëbb na koo xam ne da ngaa jëfu nitu yonent yàlla Luut nga xam ne loola ñetti yoon la ko wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir feddali jëf jooju bon goo xam ne bon na ko bu ñu sukkandikoo ci texte yi nga xam ne nag yu leer la kon mën nañoo am certitude mën nañoo am ak kóolute ci lu leer ci ne taxawaay bi nga xam ne sunu ay boroomi xam-xam ak sunu defarkat yi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi amoon nañ ko ci li nga xam ne moom mooy mbiru góor jigéen génnut mukk nag taxawaay bi nga xam ne moom mooy taxawaayu lislaam ndax ñoom seen bu woote lépp dañ koo tabax ci li nga xam ne moom mooy lislaam banaytu taatiya bi ittibaaci bi dikri wa sunnati wal ijmaaci allahu rabbi wa huda al islaami diini wa afdalul wara imaami loolu la sëñ Tuubaa waxoon loolu moom moo waral nag Kawadir al Mouridiyya di leeral ba tey taxawaay bi nga xam ne sunu ay mag amoon nañ ko ci lii nga xam ne moom mooy mbiru ngóor jigéen te mu fes ci seen ay bind ñun ñëpp xam nañ ne kalimatu liwaat bi nga xam ne dañ ko daan jëfandikoo ngir képp koo xam ne da ngay taxawee mbiru góor jigéen rot na ci ay bind ak ay taalifi sunu ay sëriñ ci biir Sénégal rawatina ña nga xam ne ñoo ca gën a mag nga xam ne dañ doon xeex lépp loo xam ne moom mooy yàquteg jikko ci askanu Sénégal seen kémt lay kattan te yàqute jikko yooya bokkoon na ca la ca jiitu mooy ca lañ ko doon xeexee mooy li nga xam ne moom mooy mbiru góor jigéen gi nga xam ne la mi sabab mooy ay lor yoo xam ne lor yu baree bari la ci nit ñi koy def ak ci askan wi ña nga xam ne bind nañ ca wax ca bokk na ca ña ca gën a fés mooy sëriñ bu mag bi di sëriñ Tuba radiyallahu anhu nga xam ne wax na ko ci
téeréem bi nga xam ne moom mooy Munawwiru Sudur di am manzuma nga xam ne leeral na ca bàkkaar yu mag yi ca la waxee ne kabairul aasina 20 badat amman nuquluhum saxihatun hadat nee na bàkkaar yi nga xam ne mooy katu yàlla yi dañ koy def te mu nekk bàkkaar yu mag nee na mat na 20 ñu tuxale ko ci ñi nga xam ne seen ak tuxal day lu wér la mu tudd ca li nga xam ne moom mooy njaaloo ak li nga xam ne moom mooy mbiru góor jigéen ñaar yooyu nga xam ne pëy muy kanamu ku góor wala kanamu jigéen moo koy def moo tax mu ne zinan liwaatun bi furujihim faqat xussa fa man maala ilayhima saqat ànd ak loolu sëriñ bu mag bi di sëriñ Tuba radiallahu anhu bu ñu demee ci majmuwa bi mi ngi tere lool góor goo xam ne day nuru nuru lu jigéen ak jigéen joo xamante ne si dafay nuru nuru lu góor comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tere ba ne yàlla rëbb na yàlla soril na yërmaaneem koo xam ne day def loolu ñu mën a ballulu ci wax ji nag nga xam ne wax ju leer la ci ne bu fekkee góor guy nuru nuru lu jigéen ak jigéen guy nuru nuru lu góor lu ñu ŋàññi la ci diine ndaka noonu sëriñ bu mag bi sëriñ Tuba radiyallahu anhu ŋàññoon ko ngir ŋàññi gi ko diine ŋàññi kon ndekki loo xam ne moo ko gën a rëy moo ko gën a mag te mooy ak ngóor jigéen bu ñu delloo ci Seyd Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu ci téeréem bi nga xam ne mooy Faakihatu Tullaab mu bind ko ci a tariqa atijaniya bi mi tudd yi nga xam ne day yiir nit ki day yiir jaam bi ba du àgg ci yàlla bokk na ca lam ca tudd mooy summa liwaatu kadaka darbu li maratin lam yaku minha danbu nga xam ne bokk na ci yi nga xam ne day yiir nit ki ba du àgg ci yàlla suñu boroom ba du àgg ci ak mbaax mooy mbiru góor jigéen Kawaadir al Muridiya mi ngi wax ba tey ne xam nañ ne it ci wàllu histoire gouvernement bu Sénégal bi nga xam ne bëggoon na fee légaliser yoonal fi li nga xam ne moom mooy wàllu ngóor jigéen ci réew mi a Cheikh Mouhamadul Mansour Sy mi fi nekkoon daf caa bind ay xët yu limoo limu ngir ñaawlu loolu muy mbiru góor jigéen nga xam ne mbooleem diine yi nga xam ne dañoo bàyyi ko asamaan dañ koo ñaawlu waaye xel mu sell sax da koo ñaawlu naka noonu xalifa bii fi nekk di sëriñ Babacar Sy Mansour ñu gën ko xam ci sëriñ Mbay Sy Mansour yàlla na yàlla sàmm ko te aar ko moom day leeral na danger bi nga xam ne mbiru góor jigéen am na ko ak yu ni mel leeral goo xam ne amatul sikk sàkk tudd na ci it la nga xam ne moom mooy taxawaayam ci discours bi nga xam ne defoon na ko 2019 ci gàmmu te mooy dundal judd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te taxawaay boobu nga xam ne am nañ ko mooy taxawaay bi nga xam ne mbooleem ñiy bëgg lu baax di ko jëf ca lan war a njëkkante ca lan war a jëfe ndaka noonu kon da ngay xam ne sunu sëriñ si ñu baax ñooñu dañoo xéroon lool ci aar ak sàmm lépp loo xam ne mooy ni yàlla binde doomu aadama waaye yar jullit ñi ci jikkoy lislaam yi nga xam ne dañ koo sant waaye laabal société bi muy société islamique bi askan wi ci lépp loo xam ne moom mooy ay ñaawteef ak yi nga xam ne moom mooy gàkk yi nga xam ne day alak aw askan ndiki nga xamante ne si mbooleem texte yi nga xam ne tuxale nañ ko ci seen ay bind loola daf koy seede daf koy dëggal nga xam ne it dafay seede di dëggal mboolem li nga xam ne ànd sàmm jikko yi amee nañ ko ci ay taxawaay ngir lan ngir mbiru ngóor jigéen loolu jóge ci réew mi loola ñu criminaliser ko ku koy def ñu yamale la koo xam ne da ngaa rey bakkan waaye bu ñu sukkandikoo ci seen taalif yi ñoom magi réew mi ak li ñu wax ci wàllu ngóor jigéen loola dafay weddi propos kaddu yi nga xam ne Ahmad Khalifa Niass yëkkati na ko askanale leen ko wax ne Serigne Touba Seydi El Hadji Malick Sy maamam di Cheikh Abdoulahi Niass ñii musuñoo wax ci mbiru góor jigéen kon lii ñu indi ci taalifi Serigne Touba indi ko ci taalifi Seydi El Hadji Malick day weddi wax ji nga xam ne Ahmad Khalifa Niass wax na ko ci noonu nag mbokk yi ngir jeexal association bi di Kawaadir al Muridiya mi ngi ñaawlu lool taxawaay bi nga xam ne sunu ay député am nañ ko te mooy taxawaayu seetaan ci mboolem ay mbir yoo xam ne daa laal ci wàllu diine rawatina ci lislaam ay mbir yoo xam ne daa laal ci wàllu aar ak sàmm suñu ay jikko waaye seetaan gi ñu seetaan ci càkkutéef gi nga xam ne askan wi sàkku nañ ko te mooy ñu criminaliser li nga xam ne mooy ak ngóor jigéen te it nag Kawaadir al Muridiya mi ngi wax ne
assemblée nationale député yi nga xam ne ñoom ñoo bañ li nga xam ne mooy proposition de loi bi ëllëg danañ ko layoo fa seen kanamu boroom waaye danañ ko layoo ci kanamu askanu Sénégal ci li nga xam ne mbiru góor jigéen mën na koo jur ci ay résultats yoo xam ne yu catastrophique la yu doy waar la waaye mboolem loo xam ne moom mooy jëf joo xam ne dafa bàyyi ko ci askan wi dal ci seen kaw loola ñoom ñooy responsable bi ëllëg ci kanamu suñ boroom ci kanamu askanu Sénégal kon mbokk yi lii mooy li nga xam ne Kawadir Al Mouridiya indi na ko mu nekk déclaration bi nga xam ne daf ci jàppale ak di wane ak féeteem ak mbooloo mi di ànd sàmm jikko yi waaye di wane ne l'islam it nag dafa criminaliser dafa dàq li nga xam ne moom mooy ak ngóor jigéen waaye sunu mag ñi it noonu lañ ko dàqe woon mbokk yi bayaan bi ñu ngi ko bind ci bisu alxames ci dëkk bi di Touba bisu alxames boobu tombe ak ñaari fan ci weeru jumaadal ula muy rakkaati gàmmu ci 1443 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak juróom benni fan ci weeru janvier ci atam ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar ci juddu yonent yàlla Isa di 2022 wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله